daruga ya info bo doné ndaw fexel be exploiter ndax ak mag ni ñox bo amé kom gawal jariñu ci ndax ñak ngi ñew am kom dafa dabante ak nit ci kaw yoon ben nit ki romb ko jall mba mu romb nit jall am kom dafa gar kom nit ki lu mu womal womal ben mu dé bayiko mba ala jëm bayiko señ tawu dañ wax ni aduna lu fi nit am lu reey reey bu nelawé faté ko bu dé ñak